tali na jàmm ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo état bu Sénégal jamono ji lu mu man ma ngi koy def ngir nag wàññi dundu gu cher gi journal bii di enquête nee na état bi nag li nga xam ne moo gën a jafe ci moom mooy wàññi ceeb bi journal bi nee na du yomb Moustapha Ndiaye mi nga xam ne importateur la ci lu jëm ci wàllum ceeb ñëpp xamee ko nee na jamono ji ceeb bi mënut a ñàkk yokk xanaa état bu Sénégal subventionné ko dundu gu cher gi gouvernement bu Sénégal fast track la koy def lu toll ci 18 commission technique yoo xam ne gouvernement bu yees bi ñoom Amadou Ba teg nañu ko ngir nag lijjanti dund gi nga xam ne dafa yokk ba maara détaillé yéen kaay gi di bés bi nee na état bu Sénégal génn na lu toll ci fukk ak juróom ci milliards résultat yi nag ñoo ngi koy xaarandi maanaam diirub ñetti semaine yéen kaay gi di la sa nee na loi amnistie Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall bi njiitu réew mi di président Macky Sall bëgg loole nag Aminata Touré nee na bu ñëwee assemblée nationale du ko daal di voté ndax moom dafa jàpp ne dil la yéen kaay gi di bés bi nee na Aminata Touré ba léegi ma ngi traqué Karim Wade yéen kaay gi di la sa nee na niki démb collectif pour la libération des détenus politiques ñoom dambooca niki démb lu ñu yëkkul Macky Sall dañu ko fàtte nee na ñu jaaykatu doole la ndax ñi nga xam ne jàpp nañu leen dugal ci kasu bi tegu ko fenn lu jëm ci njàng meeg njàngale me conseil interministériel boo xam ne gouvernement bu Sénégal def na ko ci lu jëm ci wàllum ubbite école gi 2022 jàpp 2023 gouvernement bu Sénégal nag bëri na ay mesures yoo xam ne jël nañu ko waaye nag bi ñu xayma lu toll ci 244 écoles yoo xam ne jamono ji dafa fees dellu kom ndox am na lu toll ci 5570 écoles yoo xam ne clôturé wuñ ko waaye tamit am na lu toll ci 2793 écoles yoo xam ne amuti toilette yéen a kaay gi de la Soleil nee na lu jëm ci conseil interministériel bi nga xam ne def nañu ko ci lu jëm ci wàllum ubbite école gi état bu Sénégal tamit fas yéene naa nag suivre li nga xam ne mooy accord yi mu jot a signé yéen a kaay gi de la Tribune nee na jamono ji nit ñi ñoo ngi faatu comme weña lu toll ci fanweer ak juróom-ñaar ci nit ñoo faatu ci benn semaine yéen a kaay gi nee na nag fanweer ak juróom-ñaar ñooñu nga xam ne ñoo faatu ci semaine bi am na si ñoo xam ne ci accident la ñu faatoo am na si ñoo xam ne ay kër ñoo daanu seen kaw waaye am na si ñaar ñoo xam ne géej gi moo leen rey yéen a kaay gi de lay ko xëy di ñu xibaar naan ñu doomu ministre Mariama Sarr da doon dawal ab oto ci VDN bi daal di mbëkk koo xam ne ab moto la yoroon ba pare daal di naani kaani maanaam daal di daw ndax gars yi dañu ko mujjoon topp bi ñu ko tegee loxo nag dañu ko garde à vue ci police bu jëppal yéen a kaay gi de libération nee na mujj gi dañu ko mujjee libéré ci convocation altine li wuy ji wata ndax pression bu mag la ñu tegoon ci kaw ñi nga xam ne ñooy enquêteurs yi ki nga xam ne nag mooy doomu Mariama Sarr ministre bi oto bi mu doon dawal oto présidence la waaye nag bii duñu wax guleta ndax bii moo nekk ñaareelu yoon boo xam ne moom mi toppee nañ ko njombe yu mel nii ki nga xam ne nag moo yoroon moto bi ñu mbëkk ko jamono ci ma ngi ci diggante dund ak dee yéen kaay gi di Stades xëy dañu xibaar naan ñu tey jii ci Angleterre Premier League am na ñaari match derby benn bi diggante Arsenal ak Tottenham bi si des diggante Manchester City ak Manchester United yéen kaay gi di sunu lamb nee na face à face bi nga xam ne moo doon am diggante Siteu ak Papa Sow face à face ba tàngu na jër Siteu nag nee na Papa Sow dinañu xeexee bu métte métte Papa Sow na ko loolee mënut a ñàkk